salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV di leen ziar bu baax a baax di amaat mbégte ak contentement à chaque fois rek comme ni ma koy waxee saa su ne dañuy bëgg di dox ci actualité rien que vous faire plaisir ba tax na dañuy seet si koo xam ne marqué na empreinte macha allah nee naa tey boo ko génnee ci influenceurs yi day manqué nga génne ko ci ñi nga xam ne ñooy waxkatu lu baax yi day manqué waaye tamit mi ngi ci fànn bépp macha allah ñu koy ñaanal carrière bu yàgg a yàgg tamit nag xale la ñu koy wax Khoudia Mbaye Khoudia nag wax dëgg fa neex yàlla gis ngeen yu doy waar yi muy def ba tax na moom la Univers Info TV fa seen a sekk ak moom waxtaan lépp lu waxtaane lépp loo xam ne rek mu ngi ci showbiz bi ak gars yi ni ñu koy duddee ak yàqante bi ak defante bi loolu lépp dañu koy leeral ñu waxtaane ko teg ko ci table bi Khoudia noo def maa ngi sant yàlla bu baax ñu ngi lay ziar bu baax a ñu baax ngi delloo ziar bu baax maa ngi nuyu ñëpp képp ku ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu bu baax Khoudia jékki-jékki rek daal di marqué empreinte am lan moo tax mu jékki-jékki rek daal di imposer gars yi waa xam nga nag Khoudia moom dafa am fu mu bokk ndax boo nee mère Njaabi doomam kon war na mën a nekk doom mère Njaabi la mais dama jël sama yoonu bopp mënoon naa dem wéeru sama ginnaaw yaay mais nit da ngay rampe tarbiyu parce que moom foofu la jaar bu ko defee dana yomb. ñu gis ko nag li nga xam ne moo xew ci showbiz bi maanaam si santé bi des fois ngeen siif xam nga am koo xam ne waroo laal micro bi da nga koy laal loolu noo koy dundee ataa nga nekk xale. waaw mooy li ma la wax rek faaw nga rampe il faut nga rampe di dund yu métti ci milieu bi ci aar bi suba loolu moo lay def li nga doon. léeg-léeg nga dem ci xew nit yor micro bi ni moom micro du la ko jox léeg-léeg nit di wax nga bëgg a wax mu téye micro bi xañ la ko ni du la ko jox léeg-léeg nga dem egsi ci xew ñu lay def yu sew yoo xamante ne ni dangay xamante ne lii say nawle ñoo la koy def say moroomu géwal mais danga koy muñ parce que loolu moo lay def tey li nga doon. parce que koo gis fii rek mu nekk ci aar jaar na ci danga daan gis ku yéeg ci kaw seenu nit bëgg a bëf mu teg la fa way ay wayam ba mu jeex wàcc romb la kon il faut nga rampe boo rampewul doo am li nga bëgg. dëgg la tey bu ñu doon wax Khoudia ak digganteeg Fanta Mbuub sa diggante ak Fanta Mbuub. waaw Fanta sama xarit la man ak moom dañoo yàgg man ak Fanta Mbuub bi ñuy xamante booba Fanta nattu 1000 francs la doon def ak ñaari takku sëba booba bitik amul. oto amul cheveux amul tissu amul dara amul muy sama nit nag ñu yàgg muy sama xarit ak Mbaye Ndiaye papaam Mbaye Ndiaye sunu papa la nit ku baax nitu valeur. fan yi nag ñu gis seen diggante am ñagas-ñagas ba nga demoon seeti ko. lan moo waral loolu parce que xale yi buñ amee nit problème dañuy rëy. mais dañoo gis nga dem siif lan moo waral lool. wala yaa tooñ non tooñu ma sax tooñu ma parce que man li may tooñ bariwut. dama pànk li may tooñ bariwul Fanta sama nit la jotewuñu dara dafa fiir ci man buggul ma dem ci kenn yaa ngi dégg bi loolu amee ma xam ni sama nit la te defal na ma lu baax defalati ma lu baax defalati ma lu baax ma gërëm ko fu ne est-ce que mën naa toogaat di ko xas mënuma toogaat di ko waxal lu ñaaw te comme yàgg nañu te bëggul moom mu ñaaw ma jël samay bongo dem bégal ko ñu nekkaat ci jàmm chaque jour ñu ngi déggante mu ngi siin mais chaque jour ñu ngi déggante parce que su ma defoon leneen rek dootul neexali jënti ndax waxante lu ñaaw baaxul kersa ga dafay des waaw. mais man dem bi nga dem yóbbu say bongo mu may la xaalis te problème am seen diggante lan moo tax rëy boobu nekkul ci Khoudia. xam nga lu tax rëy boobu nekkul ci Khoudia man géwal laa sans pire raxuma dara sama yaay géwal la sama papa géwal la te sama maam dañ daan toog muy waxtaan mu ni bu njëkk bu la sa géer boo musaana joteeg sa géer da ngay yóbbu ay sabar ay cóol tëggal ko feccal ko loolu moo amoon démb mais li am tey amul woon boo xuloo weeg sa ni taal sa écran ngeen yàkkante lu ñaaw ngeen waxante lu ñaaw loolu amul woon loolu nañ ko dindi. day yàq réew te day influencer sunu doom yi nga xam ne ñu ngi màgg. man loolu duma ko def. gis nga ni ma defal Fanta nii su ma tooñaatoon ci may xam dama koy bàyyi. première fois la nag ma rafetal man xam naa duma ko tooñ te xam naa li nga xam ne moo may indil problème sama diggante ak moom duma ko def mais dama ni su ma tooñaatoon suba dama koy bàyyi nag ni nga may gisee nii aka maa xam fi ma jëm duma ragal mais da di nit ki bu ngeen yàggee te kóllëre muy nit soo leen yàggee balaa moom bu mu ñaaw di jógee ci yow. am na solo Wally Seck dafa wax bu am sens. dani ngay ànd ak nit benn bis gisatuñ leen ñu ngeen ànd nga ñu laaj la ko lan ngay wax
man balaa ma lay bàyyi ci lu leer laa koy teg ndax man bu ma la wanee ginnaaw du ma la gees man lu ma bàyyi du ma ko gees noonu laa mel. am na solo tey tamit ñu daal di gis la fois passée ngeen dem ci xew vraiment. nit ku calme. nit koo xam ni tey bariwul bruit. ba tax na yu baree bari xew ci daal di xew ci biir xewam mu ci mel ni xeex bi nga xam ne amoon na ko engage ak Mame Ndiaye Savon te yaa ngi woon ci xew ba. est-ce que xam nga ni avant engagé di xeex ak maam ñun ñoo fa naroon xeex. ñun ñoo naroon xeex ci xew bi avant engagé di xeex ak maam parce que xam nga ñun Pikine lañ dëkk maam ñoo bokk benn koñ léegi maam woote appel vidéo ñu di ko taasul noonu xale yi jigéen ñi soloon hôtel si ñëw engagé ñu nu ñu maam moomul xew mi ba jàppante nar fa am mais bi ma gisee jàppante nar am man dama génnaat parce que bëgguma ñëw ci xewu jàmbur ñu ni Khoudia Mbaye moo fa doon xeex ndax Mame Ndiaye te demeewul noonu parce que maam daa woote appel vidéo rek ñu koy taasu noonu kon xew bi commencé gul kenn nekku fa boobu baas bi kenn nekku fa ñun géwél yi rek ñoo fa nekkoon di waxante lu baax mais bu naree indi coow nag dañuy bàyyi parce que xewu jàmbur la te vraiment nit ku baax la nit ku baax la mais bu dee ci cadre maam ak engagé man engagé daanaka sax mun naa ne li ñu gisante mun naa koo compter man maam laa dëkkal maam laa bokkal fii Pikine mais engagé moo juum xam nga tax moom moo juum moom mooy góor sunu góor la jigéen matul ni ay weenam sëggee noonu la xelam sëggee du ma nekk di saaganteeg yow du ma ñëw di samp sama life di waxanteeg yow dara moom maam war na koo tooñ sax mu jéggal ko parce que maam jigéenam la li ñu def keroog dara rafetu ci te nañ fexe ba loolu noonu bu mu amati parce que tamit loolu da yàq sa der daal rafetul waaw. ba pare teg ci boo gisee dañ ne affaire de gaar waale moo doon am parce que kii daf ko ñëw fekk mu taxaw mu koy wax ay doom di taral ndayam genre ba pare tamit tuddul turam est-ce que foofu noonu ay coquette ak ay dóorante waroon na faa am. xam nga man xeex bi fekkuma fa. barke Serigne Touba. mais yaa ngi woon ci xew bi. sama bakkanu doom nekkuma fa woon. ci xew bi. nekkuma fa woon barke borom Touba. ñu bëri nag dañoo yaakaar ni man fa la ma fekkuma fa. Fallou Ngaabu moo doon tijji benn restaurant yaa ngi dégg alburaax man fa laa demoon waali ñëw fekk ñu fa fa laa nekkoon maa ngi fa nekk presque ay 5 heures ba 21 heures xaw ma 22 heures man bi ma ñëwee fekk naa xeex bi jeex bu yàgg dama ñëw ñu nettali ma ko ma dem jubali ci maam laaj ko lu xew maam expliqué ma ne ko bul waxaat bul defaat benn geste parce que man ma fa fekkoon man mën naa ci maam dara mais maam dafa nekk nit koo xam ne nag du tooñ waaye day tooñ ñar bi du tooñ demee day tooñ ñar bi waaw. sa xarit ñu bari ne leen dafa laal le fait que mu wax ci armeel yi ci la tournée jooy lu bari ndax boo xoolee moom tamit digganteem ak yaayam fan yi lu bari mi ngi daw ci réseau yi gaa yaa ngi yóbbu audio yi ay wax est-ce que tamit loolu war na ko en tant que mu nekk nit koo xam ne nit ñi dañ koy bàyyi xel. man maam bi mu njëkkee wax ci affaire armeel yeeg yooyu daf maa metti woon ndax man bëgguma kenn Sëñ Tuubaa laa bëgg metti woon na ma mais bi mu nee dama doon ambiance dama doon kaf metteetu ma ak li may bëgg maam lépp nag bi mu nee dama doon kaf dama doon ambiance metteetu ba te loolu jour boobu noonu la passé ñu nekk ci leneen bu dee ci cadre nag liñ naan maam daa toj léegi loolu maam tojlewul maam nit kese la lu yonent bi amul Serigne Touba amu ko Alaaji Maalik amu ko mag ñu sell ñi fi jaar amuñu ko maam mënu ko am Seydunaa Muhammad ay noonu ñoo ko jëlee Màkka yóbbu ko Medina yonent yàlla Yuusufa boo seetaanee jaar-jaaram xam ne fi la yàgg na fi loolu xëy na kay réseaux sociaux moo gën a bari léegi maam tojlewul doomu aadama njaay kese la nañ ko bàyyi mu liggéey ndax nag nu mu mënti mel mu ngi yor société am di ci fay ay nit yaa ngi dégg man su ma ko dee conseillé en tant que nit ak géwalam ak géeram parce que maam ñun dañoo bokk ak moom Pikine rek juddoondoo fi yarandoo fi màggandoo fi fu ñu ko fekk dañ koy waxal lu baax parce que fu mu ñu fekk nag day yëkkati alalam di ñu ko may te liggéey sa alal daa metti mais Mame Ndiaye man bu ma ko dee conseillé xam lu ma koy wax nay bàyyi muy jàll léeg-léeg nit tooñ la tooñ boo mën a faj nag boo xam ne leer na la ni lii mën nga koo faj nga dëgg ko bàyyi mu jàll te moom ki mu bëgg sax noonu la meloon Serigne Fallou da daan jéggale di jëllale nit da ngay jëlale di jéggale
léeg-léeg nga gis loo mën a faj nga bàyyi ko mu jàll. léeg-léeg nit def la loo xamante ni tisut léegi nii da nga koy régler nii léegi. nga bàyyi ko romb ko bàyyi loolu mu jàll nga nekk ci leneen. loolu mooy yoon. est-ce que tey jii tamit yoon la digganteem ak yaayam di àgg ci réseau bi. non non yaayam li mu wax nit ñi ñoo aggravé yaayam daf ni maam Ndiaye su amee lu ko naqari na ñëw fii ci sama kër bokkut ak maam daa bon de bokkut ak maam teralu ma bokkut ak maam du ma jox ma lekk bokkut ak maam du ma jox ma naan bokkul de. daf ni maam Ndiaye su amee lu ko naqari na bàyyi di wax viam ci internet te mais wax na ko dëgg. mun nga nekk ci internet bi jaay mun nga xuloog nit mais mun nga bañ a wax sa vie privée ci internet bi. loolu la ko yaayam tere waaye maam Ndiaye nag ku xool démb xool tey xam ne jàmbaar la jàmbaar la te miss yaayam jooju xam na ne doomam ji jàmbaar la. waaw ndax metti woon na lool nag. ñun fi la ñu lépp fekk. kon bu rampee rayante gis nga trottoir bi muy wax ñun ñi ñoo fa doon jaayandoom man ak moom ak jigéen mi. moom événement ba événement la faylal man chaque jour laa faylal place laa fa am chaque jour laa faylal mais jàmbaar la gaynde la barke Seydouna Mohamed man jeté ma benn xale fleur ndax kenn nii na lu ci sama ceeb ku ma ci jox sama dépense dangay daw kenn mënu ma cee resal dépense xale yi ngay gis xëy chaque jour nga jox ma ñaari junni kan moo ma ko ci mënal kon duma ko jeté fleur mais jàmbaar la liggéeykat la miss yaayam nag xasu ko man xas ak conseil bokkul yaayam xasu ko te yaayam du ko xas ndax maam Ndiaye jàmbaar la ku ko juróon boot ko. am na solo tey jii tamit Adama bi mu laay fee nee nañ sa biir ay waxam nee na sa xarit moo ko enregistré yaayu maam ndax ki nga xam ne moo di yaayu maam dafa jël téléphone am di ko boole ak Fanta Mbuub ndax xam na ni Fanta xaritam la mais dañ ni Fanta moo enregistré yaayu maam Ndiaye Savon. waaw déglu naa version Fanta. waaye miss yaayam maam Ndiaye laa dégg mu ni man musuma wax ak Fanta ci maam Ndiaye kon foofu aw ma fa lu ma fay wax. waaw foofu laa ci yem. mu mel ni kon Adamo daf ko inventé. non loolu moom leeru ma ndax Adamo ay waxam fi mu koy teg moom moo ko xam. Adamo moom ay waxam moom mooy xool fu ko neex mu teg ko fa. xëy na da cee am lu ko leer moo tax mu wax ko. waaye man daal li ma mën a jàpp mooy Fanta wax na yaayu maam Ndiaye wax na waaw. mais tey en tant que géwal sànq sa biir wax yaa ngi koy wax nga nekk géwal ci ndey géwal ci baay ndax ku xam ne wax xam meer Ndiaye xam ko ci taasu xam ko ci mën ci li muy def. nga nekk tey ji macha allah doomam ngeen dem ci géew yi lu ëpp dañuy yàq ba Karbala sax mi ngi leen doon sànni xeer naan ñoom góor ñi ñooy topp ci ginnaaw jigéen ñi di leen maral bu xew amatee nañuy jéem a otes ak di dagg voile sol ko nduroole ko tey dan nga wax genre yi nga xam ñooy ànd ak seen leader comme ni ko Zo Balde di waxee seen jiit ñëw di yàq xewu jàmbur. xam nga lan moo am. ku nekk am nga sa leader. ku nekk am nga koo xamante ni kii mooy sa leader. parce que lu waral loolu mooy kenn ku ci nekk am na koo xam ne moom lañ la xamee xam nga Fanta fu mu jëm mën la yóbbu. yaa ngi dégg. Zal Mbaye ci maam Ndiaye la ne woon. Zo Balde moom maam Ndiaye la. engagé mook Diva Saliou ñooy ànd. Fama Faye mook Eva Solution ñooy ànd. xam nga ku nekk am nga say nit. man Amis Koba ngi nii sama rakk la fu mu jëm mën lay yóbbu. waaye dafa am lu am. gis nga ni da nga koy wax dëgg nit kenn du ko jay. dañu waxante dëgg. bàyyi raay bi ak bombal nit ginnaawam. yaa ngi dégg. soo dee ànd ak sa nit. waxal ak sa nit. yëkkatil sa nit. man du ma bëmax kenn du ma dóor kenn ci kaw kenn. du ma dóor kenn ci kaw kenn man kaay ma xamal la ñaar bàyyi nga ne li ma am ci xale yi ñu ko ci am bariwul man ñoom ñëpp a may teral xam nga loolu. macha allah. ñoom ñëpp a may teral. bari ci démb ci xew bi maman Virgère dafa ma yëkkati xaalis bari may ma. maam Ndiaye damay teral. Fanta Mbuub damay teral. Diva Saliou damay teral Eva Solution damay teral te baa xam nga ni kenn ku ci nekk ñi ma ci xam seen place bariwul. maam Ndiaye li ma dem place am mën naa koo compter. maam Ndiaye maara day taari tey bu amoon këram lu mettit xaw ma fu mu dëkk damay laajte. aw ma numéro téléphone am. barke Seydouna Mohamed. bu njëkk amoon naa numéro am dañ daan déggante. te damay dem place am toog ñu ambiance mais dama dul dugg ci seen détail. man xam nga lu ma xam wax lu baax. man wax lu baax rek. Zal Mbaye sama doom la.
damay toog ak moom ba dem bi mi live man ak moom ñoo toog maa nekkoon noonu di wax ci suuf damay toog ak moom naan ko waxal lu baax yow géwal nga man damay wax lu baax man jaxasew ma kenn jetew ma kenn fleur am naa fulla am naa fayda ragaluma xale yi dañ bàyyi dóoru mais góor ñi nga xam ne nañ ñoo jaxase jigéen ñi góor ñi ma ne fii kuñ fa jaxase yaa ngi nit yow la neex man bu ma àndoon nag tey sama góor muy wax lu débordé wala mu def lu débordé du ma wax damay bàyyi ba ma yegg man la diwlii bu mu amati parce que sama tur day dem muy ci ñëpp nag ci ñoom ñëpp nag mu mel ni tamit wayaan bi dafa pëccaxoo waaw ñu bëri sax nekkatuñu ay géwal ci yéen ci influenceur wala influenceuse ñu ci bëri soo leen laajtee seen d'origine duñu ay géwal waaw parce que léegi géer ñi dañ cee dugg saraxule yeeg bambara yi dugg ci ak pël Fuuta yi ñëpp a ngi ci biir moo tax rek ñun géwal yi sax fi mu ne dañuy laajte ñun suñu bopp est-ce que ay géwal lañ mais loolu lan la lu waral loolu da ngeen a ñagul seen li ngeen moom wala nu mu fa demee noonu li nu moom dafa neex te yomb de li nu moom dafa neex te yomb léegi-léegi nga gis léegi di nga gis seen waay yi ñëw fii naan la di way sa yaay di way sa maam di way sa baay di way sa yaay di way sa maam di way sa baay léegi ñaar fukki junni taxaw mais est-ce que maîtriser beeg man beeg mokkal bi dina fi nekk parce que waa nit ñi dañoo xam ko man nit ñi ki leen saf rek la ñu xam bi ak kenn ragal nit ñi xamuñu ko man de ku leen saf ak ki leen neex ak ki nga xam ne ragal nañ la après loolu tamit du yàq yéen seen liggéey yàqu ci dara ñun fi ñu nekkoon ba tey ñoo ngi fa waaw ndax Sali Babel boo gisee buy wax da ngay xam ni kii ñeeño la dégagement wam da ngay xam ni kii di wax ñeeño la Zal Mbaye buy wax da ngay xam ni kii di wax nii géwal la Mansour Balde du géwal de mais fexe na ba mokkal li muy def day wax lu baax moom waxkatu lu baax la waaw tey jii boo doon sànni message jëmale ko ci yéen lan ngay wax ñu wàññi lu ëpp tuuru Sénégal ñun kese moomuñu ko dañ ko bokk ak ay nit Sénégal gii ñun kese moomuñu ko dañ ko bokk ak ay doomu aadama te kenn ku ci nekk am nga ku la bëgg waaye am nga ku la bañ nañu wàññi ëpp na nag waaw ëpp na. mais lu tax lu problème amee seen biir ngeen samp live parce que yow doon nga bëgg a sampal Fanta mais Zal da la ciy génnewaat. non Zal génnew ma ci loolu bi ma defee vidéo bi dama ko yónnee Mbaye Ndiaye ma ne ko Mbaye Ndiaye mu ne ma ne ko dinaa def vidéo nag ba ñëpp yaakaar damay live fal Fanta ma dem place am loolu kenn digaluma ko kenn génnew ma ci naruma woon live fal Fanta barke Cheikhul Khadim dama bëggoon bàyyi ba heure bi ma war a dem place Fanta jot ñëpp di xaar live ma indi ay bongo. waaw acte bu noble nga def. acte bu noble laa def foofu mais pas live man du ma xas sama nit yow man du ma xaste man bëgguma xaste bëgguma wax bu ñaaw man nopp garmi laa yor man bëgguma dégg lu ñaaw man bu ma toogee nit di wax ci nit lu ñaaw dama ko naan ndax yaa ko fekke musuma def nit astafurlaa musuma fàttali ko fu ma defee nit lu ñaaw wala ma xool ko naqari. mais nag bëri nañ ci nee nañ carrément seen géer des fois ñu jox leen xaalis pour ngeen yàq nit ndax boo xoolee engagé bi muy live génne na genre wax yooyu kaay ma jox la nangam nga yàqal ma nit. waaw waaye man bàyyi nga ne ku ma ci fay sa xaalis pour ma yàqal la nit dinaa ko lekk ba mu jeex ba pare jàkkaarloog nit kooku naan ko yaa baax yow la sa yaay baax yow la sa yaay gërëm man ku ma fay xaalis dootoo ko defati man yàquma kenn ku ma tooñ ma faj ko mais yàquma kenn waxaluma kenn lu ñaaw damay am ay doom xaw ma ëllëg lan la ñuy doon yàquma kenn waxaluma kenn lu ñaaw man daal wax lu baax ku ma ciy teral ma ci ku ma ci teral bàyyi ma sama wax lu baax daal laay def ku ma tooñ nag dinaa ko faj ñàkk ku ma fayda te Pikine gi laa dëkk li ma xam bari na tey Khoudia Mbaye doomu Mbaye Ndiaye bi lan la ñu war a waajal ci ban facette nag boo ko xale yow da nga koo nàmp ba de sa yaay marqué empreinte ci réewam bi lan nga ñuy waajal bu gën a xamaat ñu gën a xamaat fël bi waaw Khoudia Mbaye moom li ma leen di wax chaque jour rek lu nekk mën naa am mën ngeen a xëy sax gis single lu ne mën naa dëkk bi fi mu toll nii lu ne mën naa am waaw tubaarkàlla macha allah nag man mënuma wax ba dem te duma wax Baye Ndiaye Malamine Fatim Bakary sama waaji ajaratu Khoudia Diop la yaayam tudd Ale la baayam tudd Jibi Ndiaye la baayam tudd Assane Ndiaye la baayam tudd mbokk yaay Muli Ndiaye ak Anta Ndiaye Khady Ndiaye ak Juma Ndiaye séeri Aseeg biti
kookoo ma teree jooy. ak njagañaa sama waa ji Balla Gaye maram Thiam ak Maysa Gaye maram Thiam. ak Badou Gueye sama waa ji Gueye ñaam beeg maar xaasum ak Seynabou man lu ma wax démb la ñi ma lay wax nii démb la njagañaa ànd nañ 18 ans lu ma wax démb la man awma daray tay. mel na xale yi nag sa man mokkal maîtriser moo tax dañ lay siis des fois ci géew bi de. waaw waaye man boo ma siisee tamit dama naan tacc rek ndax xam nga doomu ñay bu ko ñaanal rëy danga koy ñaanal gudd fan ndax bu guddee fan day toll ni ñay. am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax Khoudia di la waxaat merci beaucoup ci opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko ñu toog waxtaan ak yow ngir rek li nga xam ne moo di tolluwaayu réew bi te nag sénégalais yi lancé nañ message nee nañ TikTok bi da ngeen koo poñe seeni gros moo ngeen yor sa waa groupe boobu nga xam ne moom ngay fréquenté ko ci mel ni Fanta Maam Ndiaye maman vulgaire yéen daal da ngeen a jël kii bi internet bi TikTok bi rek poñe ko di leen wax lu leen saf xamatoo leen kilifa moo leen di seetaan da ngeen di saaga à tout moment. xamante moom mosuma saaga moom waaye saaga yi dam nañ ko bàyyi rek rafetul. ana lan ngay tàggatoo. li may tàggatoo daal maa ngi nii Khoudia Mbaye géwël tubaarkalla macha allah di sant nag kenn ci man muy Sali Babel Thiam kooku sama idole la maa ko bëgg kooku maa ko naan yaay waali séeri moom moo loo bëgg a dégg ma wax la ko ci digg Dakar Sangomar jël Jóob fikki penc ak juróom-ñaar lan nga ci bëgg a dégg moom xam na ne sax moom dama ko bëgg ba dama koy roy ay waxam parce que dama bëgg man kuy wax lu baax man loolu laa bëgg may sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant sama yaay ju baax di ko ñaanal gudd fan ak wér. loolu ñu may ci taas Mbène Ndiaye bi ku ko mës a laal ci yaram taasu la. man de tey taasu ma sama baat dafa dee dama sonn loolu laal ci moom taasu la. man sama baat dafa dee dafa sonn seen site bi nu mu tudd sax. Univers Info. Univers Info. waaw lu ngeen bëgg a dégg. loo wax ñu di jël. lan ngeen bëgg a dégg ci digg Dakar yéen a leer le nag seen ndox la ndamul de am na ku ma jëloon bi daaxi bu ñëwaatee ma ne ko ca biti da nga lëndam le leer le woo da nga lëndam le sa ndox dafa lëndam waaw mais kontaan naa nag. ñoo la gën a kontaan naa macha allah. jaajëf kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax donc d'ici là portez-vous très bien di leen wax merci beaucoup Khoudia Mbaye lañ fi amoon dégg ngeen wax yi nga xam ne wax na ko fi tamit ñu koy rafetlu bu baax baax su déranger rek ñu jéggalu de kenn matul yàlla rek moo mat dañoo bëgg rek pour di leen bégal saa su ne merci beaucoup Amath ci cadrage bi merci.